salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi ku kontaan tey ci conférence de presse Ousmane Sonko bii rek laalal ma kër yi muy tàkk mais Ousmane Sonko du nit reetaan loo na ma ba ma dee nee na ko juge douanier soo amul preuve tuy dégages ñu lay laaj sama deret bul joxe sa deret de mën naa laa rey wóorul waaw Ousmane Sonko nee na nga dem jëli deretu moom male tëf li tam sax doo ko am parce que kii fi mu taxawee da koo xam bàyyi leen complot bii te ngeen wax dëgg bàyyi leen Ousmane Sonko mu liggéey bàyyi leen Ousmane Sonko mu liggéey bàyyi leen Ousmane Sonko mu liggéey Adji Sarr mi naan daan ëmb boo xamante ni at mi naan dafa ëmb ña ca juddu woon ñëpp ñu ngi université heure bi ba tey gisuñu doom dégguñu doom bàyyi leen Ousmane Sonko bàyyi leen Ousmane Sonko te man li ma jaaxal mooy Sénégal yi lan moo tax bu ñu waree àtte Ousmane Sonko rek yaa ngi dégg war koo déglu rek policiers yi convoqué ko rek wala doyen des juges rek Macky Sall génn réew mi du fa nekk mukk lu tax muy génn loolu laa bëgg a xam dama ne moytu leen Ousmane Sonko bàyyi leen seen jaaxaan yii dossier bi leer na Ousmane Sonko deful dara Ousmane Sonko 2024 incha allahu rabbi danoo sonn suukar seer na diwlin seer na mburu seer na banaana seer na pomme seer na limon seer na jën seer na yaa booy kenn amatu ko école yi tas na jàng mi doy na waar situation Sénégal c'est dommage Sonko mu sell mi bismillah tu as la parole gay das leen seeni carte électeur toog di xaar mi ngi leen koy liif de baax na